OTAN pare na ngir jàkkaarloo ak réew mi di Russie def ak moom guerre face à face jamono juñ toll nii ñi ngi xalaat ci naka la ñuy organiser woo ba yónnee ay soldats ngir guerre ak Russie. bu fekkee ne yéen a ngi fàttaliku bu baax a baax guerre bi entre Russie la ak Ukraine mais nag OTAN dafa far ci partie Ukraine di ko jàppale considérer Russie comme kuy tooñ dëkk bi nga xamante ne moo di Ukraine. ci information yi nga xamante ne moo mujjee daw récemment OTAN daf doon yónnee ay armes ci réew mi di Ukraine ngir jàppale ko ci combat bi. léegi nag pare nañ ngir yónnee ay soldats ngir jàkkaarloo ak réew mi nga xamante ne moo di réewi Russie face à face def ak moom li nga xamante ne moo di guerre. président du parti Pastef Ousmane Sonko am na ñuy wax ne jot na convocation bi nga xamante ne moom lañ ko yónnee parce que démb dañoo ne demut wuy ji parce que li ko waral mooy jotut convocation. am na ñu ne ab garde corps moo jot convocation ba signé na ko nan la coow loolu noonu demee dinaa leen ko expliquer ba ngeen comprendre ko ci actualité yi tey vendredi le 3 février atum 2023. dama la naan Mbaldo Ngiropo wala sax ma ne la Njoko Yong dafay dépendre rek ci waxtu wi nga xamante ne moom ngay seetaan vidéo bi. njiitu réew yi nga xamante ne ñoo nekk ci côté occidentaux bi ñi ngi dalal xel yi di wax ne jamono juñ toll nii pare nañ wóolu nañ seen bopp ngir bu fekkee ne guerre dafay am ñu jàkkaarloo ak réew mi nga xamante ne moo di Russie ngir jàmmaarloo ak moom. def na une semaine déjà OTAN yónnee na ci lu toll ci 10 chars lourds mu nekk ay armes yoo xamante ne armes yu puissant la mu jox ko réew mi nga xamante ne moo di Ukraine ngir jàppale ko ci guerre bi nga xamante ne moom la seq ak Russie. jamono juñ toll nii nag njiitu réew yi nga xamante ne ñoo bokk ci OTAN dañuy waxtaan ngir naka la ñuy préparer ay hommes c'est-à-dire ay soldats yoo xamante ne dañ koy yónnee ci réewum Russie ngir jàkkaarloo ak moom face à face def ak moom li nga xamante ne moo di guerre. bu ñu jëlee xibaar yi nga xamante ne moo tukkee ci ancien ministre britannique de la défense muy wuyoo ci turu Gerald Howard bi nga xamante ne def na benn interview ci seen bii di Sky News le 31 janvier atum 2023 li nga xamante ne moom la wax mooy Russie moo tooñ dëkk bi nga xamante ne moo di Ukraine fekk ko ci biir réewam xeex ak moom yàqate réewam dans ce cas là nag Ukraine ci boppam moo war a gagné guerre bi. bu fekkee ne bëgg nañ Ukraine gagné guerre bi nag li nga xamante ne moom lañ war a def mooy lan mooy ñi nga xamante ne ñoo bokk ci OTAN ñu toog waxtaan ci yan stratégie yi la ñuy mën a teg ngir yónni ay hommes c'est-à-dire ay soldats ngir ñu xeex ak dëkk bi nga xamante ne moo di Russie pour Ukraine mën a gagné li nga xamante ne moo di guerre bi. Gerald Howard yëmut foofu wax na ne jamono ji nga xamante ne moom lañ toll nii guerre bi dafa toll ci moment boo xamante ne mënuñoo defati pas en arrière. mu rax ci doole aussi ne Russie dafa dugg ci réewu Ukraine yàq ko Ukraine nekkoon réew boo xamante ne réew mu moom boppam la réew bu souverain la Russie dugg fa yàq ko comme ni nga xamante ne noonu la defoon ci réewu Syrie ci jamono yu yàggut lool. mu wax ne dans ce cas là nag dañoo war a pare ngir xalaat yan stratégie la ñuy mën a teg ngir jàkkaarloo ak réew mi nga xamante ne moo di réewu Russie bu fekkee ne bëgg nañ Ukraine gagné li nga xamante ne moo di guerre bi. OTAN war a jàkkaarloo ak Russie guerre ak moom Allemagne nanguwul bu ñu jëlee kenn ci comité du chef militaire de l'OTAN muy wuyoo ci turu Rob Bauer li nga xamante ne moom la wax ci interview bi nga xamante ne séq na ko ak chaîne bii nii di Deutsche Welle ak RTP mu nekk benn chaîne portugais li mu leen wax mooy lan Vladimir Poutine xalaat yi nga xamante ne moo nekk ci moom ci guerre bi yemul ci Ukraine kese mais espace bi nga xamante ne moom la Union soviétique moomoon moom la bëgg a récupérer dans ce cas là nag mën nañoo xaar bépp dëkk boo xamante ne jege na réewum Russie te bokkoon ci Union soviétique bés Russie dugg fa séq ak ñoom guerre ngir récupérer espace yooyu nga xamante ne ci Union soviétique la bokk parce que li mu wax rek mooy lan muy Russie objectif bi nga xamante ne moom la am mooy bépp espace boo xamante ne Union soviétique moomoon na ko rek mu récupérer ko nangu ko. yemul ci loolu aussi mu wax ne jamono ji ñu toll nii Russie mooy décider saa bu ko neexee mu attaqué OTAN ngir amal ak moom li nga xamante ne moo di guerre direct mu wax ne nag warata demee noonu mais OTAN ci boppam moo war a pare ngir jàkkaarloo ak moom def ak moom li nga xamante ne moo di guerre. mais nag propos yooyu noonu chancelier allemand bii nii di Olaf Scholz d'accord ci parce que jamono ji nga xamante ne ñi ngi livrer chars lourds yi ñu koy livrer Ukraine li waxoon mooy lan armes yi dañ koy utiliser ngir jàppale réewum Ukraine ci guerre bi nga xamante ne moom lay amal ak Russie mais nag tekkiwul ne réewu Allemagne ci boppam moo bëgg a guerre ak Russie te aussi Allemagne accepté wul ngir OTAN di amal guerre ak réew mi nga xamante ne moo di réewum Russie. mu wax aussi en même temps ne problème bi bu fekkee dañ ko bëgg a régler waruñu ko régler ci guerre mais dañ ko war a régler ci waxtaan mi ngi wax aussi ne dina fexe ngir déggante ak njiitum réewu Russie bii nii di Vladimir Poutine ngir jéem a amal ay accord ngir dalal tension yi nga xamante ne moo yëngu ci jamono ji. mais nag bañ guerre bi yemul ci réewum Allemagne kese même Berlin ak Washington aussi accepté wuñ ci parce que jamono ji nga xamante ne moom la ñu weesu ci ginnaaw réewum Ukraine daf doon sàkku ngir OTAN jox ko ay avion de chasse F-16 mais nag Washington ak Berlin dafa lànk ba tëdd ci suuf en même temps aussi Allemagne lànk. même seen chancelier bii nii di Olaf Scholz dafa wax ne du yónnee benn yoon avion de chasse ci réewum Ukraine parce que loolu mën na jur ay ñugu-ñugu ci digganteem ak réewum Russie ba finalement guerre bi déclaré. même mercredi bii weesu aussi président bu réewu États-Unis d'Amérique muy Joe Biden wax na ne du ñu yónnee benn yoon avion de chasse muy F-16
ci réewum Ukraine. même Chine aussi mi ngi joxoñ baaram États-Unis d'Amérique di wax ne moom mooy ki nga xamante ne mooy gën a xam guerre bi nga xamante ne mooy am entre Russie ak Ukraine, parce que seen porte-parole ministre des affaires étrangères muy wuyu turu Mao Ning wax na ne États-Unis d'Amérique mooy yónnee ay armes réewum Ukraine, bu ko defee guerre bi di gën a xamb, guerre bi aussi di gën a am ampleur boo xamante ne amu ko woon. mu wax aussi ne bu fekkoon ne États-Unis d'Amérique lankoon na ne du yónnee ay armes réew mi di réewu Ukraine, kon guerre bi du toll fi nga xamante ne foofu la toll nii. même réewu Italie ak réewu France aussi ñi ngi continuer encore une fois di yónnee ay armes de combat réew mi nga xamante ne moo di réewu Russie. jamono ji nga xamante ne moom laay wax ak yow nii réewu Ukraine mi ngi xaar France yónnee ko ci lu toll ci 12 canon Caesar, ci jamono ji weesu yónnee woon na ko ci lu toll ci 18. jamono ji nag ñi ngi xaar ngir mu yónnewaat ko yeneen 12 ngir dimbalee ko ci guerre bi nga xamante ne moom la am ci digganteem ak Russie. même Ukraine aussi mi ngi xaar gouvernement bu Giorgia Meloni ngir mu yónnee ko ay yeneen armes yoo xamante ne arme de défense la contre missiles yi nga xamante ne moom la ko Russie di envoyé. bu fekkee ne réewum Israël nag dafa neutroon ci combat bi nga xamante ne moo am entre Russie ak Ukraine, mais jamono jii nag mi ngi préparé ngir yónnee ay armes réew mi nga xamante ne moo di réewum Ukraine ngir jàppale ko ci li nga xamante ne moo di combat bi. mais porte-parole ministre des affaires étrangères bu réewum Russie muy wuyoo turu Maria Zakharova wax na ne képp koo xamante ne yónnee nga ay armes wala ay chars de combat réew mi nga xamante ne moo di réewum Ukraine, Russie daf lay considérer comme réew moo xamante ne da ngay menacer dëkkam. mu nekk benn problème boo xamante ne daanaka xaw na compliqué ci biir OTAN, ñi ngi naan nañ dem attaquer Russie def ak moom guerre, ñeneen ñi aussi accepté wuñ ngir def ak guerre réew mi nga xamante ne moo di réewum Russie. mu nekk ay complications, mais lépp loo xamante ne tukkewaat na ci ay information rek dinaa leen ko andil ci seen canal italien wala dans ce cas là ñu war a jàll ci beneen actualité bi, muy coow li nga xamante ne moo am entre président du parti Pastef Ousmane Sonko ak ki nga xamante ne moo di Mame Mbaye Niang. problème bi nag fi nga xamante ne foofu la commencé jamono ji nga xamante ne Mame Mbaye Niang mi ngi nekk ministre de la jeunesse, Ousmane Sonko dafa wax ne dafa luubal ci lu toll ci 29 milliards de francs CFA ci Prodac. mais nag bi nga xamante ne loolu am na dafa am benn rapport boo xamante ne Ousmane Sonko daf koo wax ci benn conférence de presse boo xamante ne def na ko. mais nag ci conférence de presse boobu noonu Ousmane Sonko dafa waroon a wax rapport IGF, mais nag waxut IGF mais IGE la wax. bi nga xamante ne loolu am na nag Mame Mbaye Niang dem porte ko plainte ne ko da nga war a génne rapport bi nga xamante ne moom la IGE wax ne dama luubal ci lu toll ci 49 milliards. bi nga xamante ne war nañoo jàkkaarloo ak justice nag Ousmane Sonko finalement mujjul dem. pourquoi mujjul dem? parce que dañoo wax ne jotul benn yoon li nga xamante ne moo di convocation, mais nag procureur wax na ne jot na convocation. li nga xamante ne moom la procureur wax mooy convocation bi yónnee nañ ko ci kër Ousmane Sonko, te ba ñu demee aussi ki ko yóbbu fekk na fa Ousmane Sonko. ba mu ko fa fekkee Ousmane Sonko ci boppam moo wax gardien am muy wuyoo ci turu Lamine Sonko ne ko signer convocation bi, mu signé ko. dans ce cas là ci ay cadre procureur mu wax ne dans ce cas là Ousmane Sonko mënta wax ne jotul li nga xamante ne mooy convocation, parce que bu ñu jëlee information yi nga xamante ne moo tukkee ci avocat Ousmane Sonko yi dañoo wax ne Sonko jotul li nga xamante ne moo di convocation, mais procureur nag wax na ne jot na convocation. Sonko moo wax gardien bii nii di Lamine Sonko mu signé convocation bi nga xamante ne jot na ko. mu nekk benn coow, mais ñi nga xamante ne ñoo fare ci parti Mame Mbaye Niang nekk ay avocat am wax nañ ne Sonko dafa waroon a dem wuyu ji bi nga xamante ne justice woo na ko. yemuñ ci loolu aussi ñuy sàkku justice def liggéeyam ci coow li nga xamante ne moo am entre seen client bii di Mame Mbaye Niang ak président du parti Pastef muy Ousmane Sonko, mu tombé directement fi nga xamante ne foofu la ñu war a passé ci actualité du jour. actualité du jour bu tey bi dama koy tàmbalee ci réewum France. ma lay xamal ne at bu nekk lu mat 9200 personnes dina ñàkk seen bakkan ci réewu France, te li nga xamante ne moo ko waral mooy dañuy xaru. mu nekk benn journée boo xamante ne dañ koo organiser tey ci bésub vendredi bi muy 27e journée bi. li nga xamante ne moo waral ñu organiser ko nag mooy ngir mën a moytu doomu aadama yi nga xamante ne dañuy xaru. ñuy wax ne ci continent bi nga xamante ne moo di continent européen, réewum France mooy réew mi nga xamante ne moo ëpp ci lu doomu aadama di xaru ci année bi. mën naa wax ne bés bu yàlla sàkk ci réewum France lu mat 25 personnes maanaam ñaar fukki doomu aadama ak juróom dina ñàkk seen bakkan ci li nga xamante ne moo di xaru. lu mat 685 personnes dinañ jéem a xaru bés bu nekk ci réewum France. am na ci ñoo xamante ne nag ay médicaments la ñuy jël, c'est-à-dire jël benn médicament jël ci doom yu baree bari pour mën a ñàkk seen bakkan. am na ci ñoo xamante ne nag ay armes à feu la ñuy utiliser, maanaam ay fetel la ñuy utiliser di jéem a sox seen bopp. ñi nga wax ne ñi nga xamante ne ñooy xaru ñi ci ëpp ñi nga am ci lu toll ci ñeent fukki at ak juróom jàpp juróom fukki at ak ñeent, c'est-à-dire entre 45 ans ak 54 ans. deuxième actualité bi dañuy wax ci ki nga xamante ne moo di Boy Djiné. bu fekkee ne fàttaliku nañ bu baax a baax justice bu Sénégal dafa tegoon ci kawam ay daan ba tëj ko ci lu toll ci juróomi atu kaso. mu waroon a génn nag le 4 janvier bi nga xamante ne moom la ñu weesu, mais nag mujjuñu ko bàyyi mu dem parce que le 3 janvier autorités yi nga xamante ne ñoo nekk ci prison bi dañ ko wax ne mënoo génn, da nga fee war a desaat yeneen juróom benn weer. mu nekk loo xamante ne nag lu ko jaaxal la,
li nga xamante ne moo waral mu war a desaat ci prison bi juróom benn weer mooy dañoo wax ne dafa am benn dossier boo xamante ne dañ ko koy toppee ci dëkk bi nii di Casamance mu nekk loo xamante ne nag lu ko jaaxal parce que ay mbokkam wax nañ ne xamuñu dara ci dossier boobu nga xamante ne moom la ñu wax ne dañ ko koy toppee ci Casamance mais nag Boy Djiné dafa wax ne fii ba le 10 février bu ñu ko may liberté moom dina jël ay responsabilités. mu tombé ak fi nga xamante ne foofu la ñu war a tënkee actualité du jour démb nag defuma actualité li ko waral mooy dama demoon màggali Poroxaan ci kër Serigne Touba bi nga xamante ne moo nekk fii ci Italie neexoon na lool wax dëgg fa yàlla xasida yi xéewal yi lépp tarkal la di ñaan aussi lépp loo xamante ne ñaan nañ ko rek suñ borom nangu ko te jëmm ji nga xamante ne moom lañ doon defal màggal ji suñ borom yokk ay leeram te bàyyi ñook barkeem ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di leen wax aussi semaine bi je pense que ne programme bi miin ngeen ko dugalal naa leen benn sondage ci kan laa war a def histoire am ci entre Cheikh Mouhamadul Fadel sama turandoo Macky Sall Kadhafi ak ki nga xamante ne moo di Nelson Mandela am na nag ay réaction yu juddu ci benn personnage boo xamante ne bëgguleen ma di ko affiché ci image bi amul benn problème à partir d'aujourd'hui personnage boobu noonu dootuma leen ko joxati ci sondage bi nga xamante ne moom laa leen di voté moom laa leen di jox boobu ngeen koy voté li nga xamante ne moo ko waral mooy canal bi yéene ko moom li ngeen bëgg rek moo fi am incha allahu taala ma di leen jox dig daje di leen invité aussi ngeen voté ci sondage bi parce que ki nga xamante ne moom ngeen gën a votel moom laa leen di andil histoire am expliquer leen ko ci détails yoo xamante ne di ngeen ko comprendre wa ahiru dahwaana an alhamdulillahi rabbil alamina wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu ma di leen jox dig daje ba lundi incha allah grazie a tutti quanti